yi di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie. asalaamaaleykum SeneInfo International nuyu naa la bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. ginnaaw bi ma leen nuyuwaatee bu baax a baax di nuyu Cheikh Ndiaye maa lay nuyu bu baax di nuyu sëñ Daouda di nuyu sëñ Magat taalibe sëñ Saliou di nuyu Jabel di nuyu mbokk yëpp di leen ziar tabarakallah di nuyu Masey di nuyu waa kër gi yëpp di leen ziar di nuyu aussi sëñ Madické Dramé maa lay nuyu bu baax a baax di nuyu mbokk yi fi ñu commencé information yi mooy que Vladimir Poutine tey dafa am benn sommet boo xamante ni daf ko doon amal si la xamle ni ñoom yenn traité yi leen di traité maanaam comme di leen di ñaawal deru Russie wala di leen yàq wala di leen nee na yenn kàddu yi ñoom duñ ko nangu nee na yenn kàddu yi ñuy yàq Russie nee na kàddu yooyu dootuñu ko nangu ndaxte kàddu yooyu dañ koy jàpp léegi comme ligne rouge aussi tamit nee na loolu mi ngi koy fàttali occidentaux yi ku nekk xam ne ni tey européens yi ñoom dañu am benn sommet biir Hongrie sommet boo xamante ni dafay jëm si wàllu sécurité ak wàllu défense déjà Vladimir Zelensky sax moom ma nga fa woon ba léegi si sommet boobu moom Vladimir Poutine nee na nekkul ni ñoom ñoo jékki-jékki bàyyi dollar bi nee na ñoom seet si wuñu pour bàyyi dollar bi mais États-Unis si boppam moom moo def li tax ñu bàyyi dollar bi nee na te bêtise boobu ñi ko def yëpp mooy que ni fii ñu yor wàllu finance yu États-Unis ndax décision yi ñu jëloon depuis que Russie dugg ci opération spéciale ba léegi mais nee na décision yi États-Unis jël buñ ko jëlee forcément que ñu bàyyi dollar bi moo tax mu ni moom nekkul ni ñoom Russie ñoo jékki-jékki bàyyi dollar bi mais États-Unis moo def li tax ñoom waa Russie ñu bàyyi dollar bi te aussi tamit nee na na ngeen xam ni États-Unis li tax léegi li tax mu am doole ginnaaw yàlla dollar bi moom moo ko waral te moo tax mu ni ñi yor wàllu finance bu États-Unis dañ def erreur si liñ doon jëflante ak ñoom ba tax ñoom ñu mujj woon ginnaaw dollar bi di jaay seen pétrole si seen xaalis ñu naan ko xaalisu ruubul ba léegi si sommet boobu noonu doon nañ ko laaj lu jëm si digganteem ak Trump moom nag si fàttali Vladimir Poutine ba léegi kiiwoogu ko neen ba léegi félicité gul Donald Trump mais man sax gisaguma ko fu nu waxee ni Vladimir Poutine félicité na Donald Trump xëy na ñàkkul ni loolu yëpp stratégie la xëy na loolu yëpp stratégie la mais daal li am solo ba am solo rek mooy que ni biñ ko laajee si wàllu Donald Trump li mu xam ne mooy que ni Trump dafa nekk koo xamante ni ku gëm boppam la aussi tamit ku mën liggéey ndaxte ku nekk xam na ni Donald Trump bi mu yoree États-Unis mën nañ wax ni chômage bi wàññeeku woon na bu baax a baax ci États-Unis fi mu bàyyi États-Unis ak maanaam fi mu bàyyi États-Unis ak fi mu ko fekk ni wuute na ndaxte ku nekk xam na ni Donald Trump dafa homme d'affaires la aussi tamit maanaam daal am na lu ko yàlla may booy xool sax looloo tax homme d'affaires yu bëri doon ko jàppale nee na aussi tamit Donald Trump moom
nee na jamono yi nga xamante ni ñoo ngi ko doon bëgg a rey maanaam ñi ko contre maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko bañ kese ñoo ko doon fexeel loolu Poutine déclaré. Aliou Sarr maa ngi lay bëgg di la ziar ba léegi ci information yi mooy que ni neenu ginnaaw bi succès bi Donald Trump am actuellement nii ñoom waa Union européenne ñoo ngi mel na ku nekk ci atmosphère bi aussi tamit ñoo ngi mel na ku nekk ci ay funérailles ndaxte actuellement nii maanaam li mu bëgg a wax rek mooy que ne actuellement nii ñoom xamaguñu maanaam Donald Trump lu muy indi. aussi tamit jaaxle mi ngi seen biir ba ta am na ñuy wax sax sommet bi am Hongrie loolu bokk na si pour xool ba si sommet boobu sax maa ngi gis moom Macron ni actuellement ni ñoom waa Union européenne dañ war a changer stratégie politique maanaam fexe nekk benn ak yooyu aussi tamit neenu diplomate su européen yi ñoom dañu bind benn lettre ni maanaam ñoom maanaam ñoo ngi leen di ñoom Union européen amul benn promesse boo xamante ni dinañ ko def ñi teewal Trump amul benn promesse boo xamante ni mën nañ leen ko wax fekk jàpp nu ni Donald Trump dina continuer comme Joe Biden ni mu continuer woon ak ñoom wala maanaam ànd boo xamante ni ànd bu ñëpp teg bët la. ba tey bokk na ci information yi sommet bi amoon Budapest ci Hongrie mooy que ni Vladimir Zelensky dafa ni jàmm kenn du ko jënd ci faiblesse. jàmm kenn waru ko jënd ci faiblesse aussi tamit nee na ñun Europe dañu war a def preuve maanaam dañu war a def preuve nekk benn adopté benn maanaam gën a jàppoo quoi aussi tamit nee na loolu bu ñu ko defee dinañ am jàmm par force mais pas que ni comme li mu bëgg a wax rek mooy que ni comme États-Unis Donald Trump ñëw na bàyyi leen rek. ba tax ñu naan dañuy waxtaan ak Russie pour bëgg jàmm looloo tax muy wax ba tax na daal nee na ñoom dañu war a fexe nekk benn unité ku nekk xam na ni nag Europe mënul tenir guerre Ukraine Europe mënu ko ndaxte États-Unis moo ëpp doole plus de 10 fois que Europe yëpp boo leen boolee. ñoom européens yi seen bopp dañ koy wax nee nañu carrément ñoom mënuñu tenir guerre Russie ak Ukraine ñoom mënuñu ko tenir at mënuñu ko te Zelensky actuellement nii moom loolu la bëgg a wax maanaam Europe na nekk benn jàppale ko xeex ak Russie ba ñu am li ñu bëgg par force te loolu ku nekk xam ne loolu mënu nekk. daal bu fekkee ne ñoom nekk nañu benn dina mën a jàkkaarloo agression bi nga xamante ni Russie mi ngi leen koy def ñoom waa Ukraine. man nag li ma jaaxal mooy que ni neenu Ukraine bokkagul Union européenne te bépp daje bu Union européenne di def wala OTAN li ma jaaxal mooy que ni Zelensky dafay teew xëy na nag li mu nekk seen allié wala affaire yooyu mais daal Donald Trump moom am na benn promesse bu mu teg comme condition. que mu continuer di fournir armée xëy na dina accès information boobu. ba tey bokk na ci information yi ginnaaw bi ma béggee Mohamed Mbodj ak Bagnas maa leen béggee baax a baax sama waa ji Donald Trump dafa waxtaan ak maanaam li source la bu génn nee nañu lu ñuy waxtaanee la suuf pour régler problème mu Ukraine ak Russie maanaam seen dañ joxe proposition Wall Street Journal nag moom moo génnee loolu ni conseil bu Trump ñoom dañu bëgg a créer benn zone boo xamante ni maanaam kenn du fa yore arme si diggante Russie ak Ukraine aussi tamit lu tollook 1300 kilomètres si ligne de front yi
ak maanaam actuellement nii fi front bi yem nii fi front bi yem dañ si xëccaat lu tolloog 1300 kilomètres yoo xamante ne nii maanaam kenn du ko laal maanaam sori yoo si entre Ukraine ak Russie te ku nekk xam na ni maanaam moom li mu bëgg a wax mooy que ni actuellement Russie li mu yor ñu bàyyee ko ak moom aussi tamit ñu jël lu tolloog 1300 kilomètres diggante bi nga xamante kenn du si yore arme maanaam pour jàmm daal am diggante boobu aussi ñu envoyé ay forces maintien de la paix biir Ukraine mais États-Unis ñoom ñoo koy engagé ñoo koy engagé aussi tamit bokk na si conditions yi balaay Ukraine di dugg biir OTAN dina am 2 fukki at ñoom dirigeant wu Donald Trump yi loolu seen waxtaan bi loolu la nee na loolu bu amee ñoom dinañ fournir Ukraine arme pour maanaam daal conflit bi pour empêcher conflit bi bañ a judduwaat entre ñoom ak waa Russie mais ñoom ku nekk xam na ni waa Ukraine ñoom li ñuy xamle mooy que ni bu fekkee ni Russie gagné na États-Unis sax do sécurité maanaam États-Unis sax nekkatul sécurité mais nag ku nekk xam ne loolu yëpp waxu politicien la ndax ñoom bu ñu sañoon Russie du gagné guerre bi ak at ñu mu laaj mais le fait que Donald Trump ñëw actuellement nii dañu bouleversé seen dara toogatul moo tax Volodymyr Zelensky comme sànq li mu wax rek ni jàmm nekkul ni maam da nga koy jënd rek c'est parce que da nga faiblesse waaw te ku nekk xam ne jamono yi nga xamante ni Donald Trump mi ngi nekkoon opposant mi ngi doon li mu doon xamal Zelensky maanaam dafa ni woon Zelensky vrai commerçant vrai commerçant la xëy na vrai commerçant ndaxte maanaam bu ñëwee États-Unis bay dem dinañ ko jox ay milliards yu bëri xëy na nag mën na nekk si que ni commerçant maanaam pour armer États-Unis jar affaire yooyu moo tax mën na ko waxee côté boobu mën na ko waxee tamit que ni liñ koy jox da koy jaayaat wala affaire yooyu te moom nee na loolu nekkul moom jamono yooyu Trump def ni woon loolu nekkul yoon xaalis boobu ñu jox $100 milliards la waxoon ni saa yu Zelensky duggee biir États-Unis ba génn dina yóbbaale $100 milliards te loolu ñoom teguñu ko fenn wala Trump waxoon mais nag actuellement nii comme seen tour la ñoo ngi xool fu wànnante di mujj ak gëtam ba tey bokk na si information ci SM Info International mooy que ni kiiwu administration Joe Biden ñoo ngi préparé pour yóbbu benn maanaam seen dernière aide militaire bu Ukraine nee na loolu nag mi ngi toll si $6 milliards nee na ñoo ngi njëkk pour nee na loolu pour li desoon si aide militaire u Ukraine pour gérer sécurité Ukraine loolu la woon nee na nag ñoo ngi koy def balaa ñuy investir balaa ñuy teg Donald Trump si que maanaam balaa ñu koy jox lenge yi daal actuellement ni moom la ñuy préparé pour jox ko Ukraine balaa ñuy jox lenge yi Donald Trump ndaxte buñ ko xasee ba jox Donald Trump moom dootul génnati te Donald Trump su ma juumul la 20 janvier si lañ ko war a jox lenge yi mais actuellement nii moom gagné na élection yi ba leer na nañ mais daal administration wu Joe Biden moom ñoo ngi njëkkante def le tout balaay gars yi ñëw. ba léegi bokk na ci information yi mooy que ni Vladimir Poutine dafa wax ni bu fekkee ni Afrique maanaam koo xamante ni africain boo dëkku si maanaam si réew Afrique yi koo xamante ni da nga am problème nga demander
Russie pour mu dimbali la si wàllu sécurité nee na ñoom pare nañ pour dimbali kooku si cadre norme juridique maanaam si cadre yoon ak maanaam juridique ak international moom la Vladimir Poutine wax maanaam daal bu fekkee ni daal gis nañ ni maanaam yow dañ la tooñ mais nekkul ni yow da nga tooñ ba pare di laaj ndimbal Russie loolu moom du mën a nekk ndaxte moom Vladimir Poutine yàgg na di wax ni ñoom bokk na si li nu gën a rëcc mooy que ni le fait que ñu bàyyi ñu daaneel Kadhafi aussi tamit ba léegi si Afrique moom Vladimir Poutine nee na Moscou ba léegi mi ngi dimbali yenn pays africains yi di leen jàppale pour ñu moom seen bopp aussi tamit ñoo ngi séq ay partenaire économie gagnant-gagnant maanaam daal partenaire économie yooyu nga xamante ni séq nañ ko africain dañ ci gis seen bopp ñoom Russie ñu gis ci seen bopp maanaam bu dee benn ñoom waa Russie am benn Afrique am benn maanaam si liggéey bi nga xamante ni séq nañ ko si gàttal wala par rapport ak moo tax benn expert doon na wax ni États-Unis ak Russie li leen wutale mooy que ni bu dee Russie gagnant-gagnant lay liggéey ak yow mais bu fekkee ni États-Unis la moom la daf lay jàpp comme mineur lu ko neex la lay fay si sa ressource bi nga yore ba léegi bokk na si information yi mooy que ni président bu Biélorussie ñu naan ko Alexandre Loukachenko nee na ginnaaw bi ma félicité Donald Trump si ndam li nga xamante ne am na ko nee na bu fekkee ni Donald Trump def na la tout ba guerre bi arrêté nee na prix Nobel de la paix waruñu ko jox kenn ku dul Donald Trump bu fekkee ne def na la tout ba arrêté guerre bi Loukachenko loolu la wax moom. ba léegi bokk na si information yi Elon Musk ku nekk xam ne ni moom Donald Trump lay jàppale. aussi tamit bien vrai que début guerre bi doon na jàppale waa Ukraine joxoon leen internet gratuite mais par la suite da nga mujj annulé nii bu fekkee ni ñoom bëgg nañu internet nañ koy jënd ba charge boobu waa Pologne ñoom ñoo ko jëloon. léegi Elon Musk dafa envoyé dollar bi si réseau ex Twitter si la ko envoyé ni Zelensky mi ngi jot dernier billet dollar am. moom la publier noonu ku nekk xam na ni gars yi ñoom ñoo ngi profité pour envoyer 5 milliards de dollars yooyu kii war a jot Zelensky balaay administration yu bu Trump di agsi ba léegi bokk na ci information yi neenu accident diplomatique am na ci diggante France ak Israël ba tax na waa France yi ñoom dañu convoqué ambassade bu Israël bi nekk biir Paris ndax neen li ko waral mooy que ni le 7 novembre comme bis ni que tey RFI dafa filmer ay policiers israéliens yu arrêté 2 gendarmes français ndax te 2 gendarmes français yooyu dañu àndaloon Jérusalem ministre français bi yor wàllu bitim réew ñu naan ko Jean-Noël Barrot nee na bi ñu leen jàppee ñoom gendarme yooyu quelques heures si lañ leen bàyyiwaat mais loolu selon AFP nee na police Israël yooyu ñoom dañu dugg si côté domaine catholique aussi neenu daal Israël daal yàgg na di kii souveraineté France depuis plusieurs années mi ngi koy def lu mel noonu ba tax na diggante France ak Israël ñu am problème ba actuellement ni comme ni ma ko waxee dañu waa France dañu woo ambassade Israël di leen laaj loolu def noonu fu ñu ko teg ba tey bokk na ci information yi neenu environ de 20 000 militaires ukrainiens formé nañ leen si union maanaam si dëkk yi nga xamante ñoo bokk si OTAN
ne lu tolloog neenu ren li nu formé si militaire ukrainien yi toll nañ si 20 000 militaires neenu depuis que guerre bi commencé opération spéciale bi mu commencé ak léegi ñoom étranger li nu formé si militaire Ukraine toll na si 100 000 militaires te ku nekk xam na ni Ukraine rek li mu amoon si soldats tolluwul woon si 100 000 militaires li mu amoon si ay soldats te booy xool actuellement ni ñoom dañu am sax problème mu ku leen yoral arme pour di leen xeexal actuellement ni Ukraine dafa am problème boobu pour nga xam ne guerre bi ñi si dee bari na trop. ba tey bokk na si information yi moom ministre de la défense bu Pologne nee na ñoom duñu nangu mukk di intercepter missilu Russie yi pour muy wàcc bañ a àgg Ukraine wala affaire nee ñoom duñ nangu mukk di ko wàccee fekk ñoom ñëpp ànduñu si ñoom ak waa OTAN ñoom ñëpp ñu ànd si nekk maanaam d'accord si intercepter boobu bu fekkee ni ñoom ñëpp d'accord nañ si daal loolu lu mën a nekk la mais ñoom ñu jël seen décision bopp di wàccee missilu Russie yi ñoom loolu ñoom loolu duñ ko def ndax ku nekk xam na ni système de défense dafa cher trop te aussi tamit OTAN bu demee bay intercepter missilu Ukraine yi comme si que ñoom si guerre bi lañu bokk loolu moo tax waa Pologne ñoom bëgguñu dugal seen bopp loolu tax daal ñoom ñu ni ñoom loolu duñ ko def mu ko xanaa kay ñoom waa OTAN ñu jël décision que ni dañuy intercepter missilu Russie yi te bu boobaa Pologne da si bokk keneen ak keneen bokk si. ba tey bokk na si information mooy neenu Ukraine moo waral coalition bi nga xamante ni moo amoon Allemagne coalition ba yàqu neen Ukraine moom moo ko waral ndaxte ministre bi yor wàllu finance te mu jiite parti bii di FDP moom Christian Lindner dañ ko licencié moo ko ministère bi yor wàllu éducation da leen licencié ndaxte da coalition bi nu bokkoon kii Lapsor si li mu wax mooy que ni dafa jamono moo jot pour ñu tàqali ko te ku nekk xam ne ni ministre bi yor wàllu finance moom am na budget yoo xamante ni dafa lànk di ko bañ a génnee mais Lapsor si li mu wax mooy que ni maanaam daal des fois mu sant ko dara du ko def des fois muy wax loo xamante ni day moom Lapsor si boppam nee na moom dootul amati confiance si moom lim yu bëri daal moom Lapsor ba tax na nee na loolu moo waral mu licencié ko mais li naan tontu du farax moom Lindner nee na Lapsor fi mu bëgg jëme Allemagne ni kenn xamu ko looloo tax yu bëri moom du ko nangu mukk nee na loolu moo nekk seen problème ba tax ñu licencié ndaxte am na information yu génnoon ni Allemagne li muy jox aide waa Ukraine dafa am limite par la suite si la Lapsor génn ni li ñuy jox Ukraine amul limite ba léegi nii ñoo ngi maintenir pour di jàppale Ukraine du ñàkk ni xëy na ministre bi yor wàllu finance moom moo génnoon wax lu mel noonu Lapsor moom tamit génn ni loolu amul ba léegi ñoo ngi maintenir di jàppale Ukraine. ba léegi bokk na si information yi moom Vladimir Zelensky comme ni mu ko doon defee rek nee na actuellement nii ñoom li nu soxla mooy arme la nu soxla ku leen si jàppale mais pas ay waxtaan pour jàmmam loolu la déclaré moom Zelensky si sommet bi mu demoon Budapest si biir Hongrie sommet boobu si la waxee lool ni ñun li nu bëgg mooy ku ni li nu bëgg mooy ku nu jàppale arme mais pas ay jàppale ay waxtaan pour jàmmale arme maa ngi da nga demul si front bi rek
waaye boo demoon si front bi ba léegi nii di nga bëgg jàmmam, ndaxte da ngay xool Donald Trump ku nekk xam ne ni moom bi mu gañee am na ay soldaaru américain yoo xamante ni da doon jubilé, mooy soldaar yi nekk biir Israël di jàppale Israël da doon jubilé. ba tey bokk na si information yi ginnaaw bi Zelensky di laajee armée ak yooyu yëpp ñoom état bu États-Unis ñoom nee na ñoom duñ jàppale mu ko Zelensky pour maanaam di ko joxe ay armes liñ koy jàppale mooy que ni ñu entamé waxtaan pour jàmm am digganteem ak waa Russie. loola département bu États-Unis xamle. waaye fi ngay jeexalee rek mooy que ni leader bu Houthi ñu naan ko Abdul Malik al Houthi moom dafa def benn message ni moom mi ngi woo bépp peuple yéménais toll si million et demi, nee na nañu génn si mbedd yi, nee na bu kenn des si biir kër na ñëpp génn pour rek doxum ñaxtu jébaane États-Unis ak Israël li nga xamante ñoo ngi koy def biir Palestine. moom nag ku nekk xam na ni boobu ba léegi wàllu guerre bi moom wàllu côté mer Rouge bi moom moo ko yor ba déjà moom côté boobu ma ne nag bien vrai que États-Unis doon na def benn coalition pour di aar bateau ya fay jaar, mais dañu mujj échec ba bateau armée OTAN yi sax dañu mujj di sore côté boobu. waaw di xam naa di wax ni mbokk yi foofu laa leen di tàggoo di leen wax ni jàmm ak jàmm ba suba ak jàmm incha allah.